am na ci roo gi ba tey yaay ngay ñëw bu sa nuyu leen la waaye Baye Alaaji Lamine Gueye mooy koo xam ne kuy mbokkam may na la soxna yaa wëri moom moo may soxna Baye Alaaji Lamine Gueye ma ne mooy ku mën a waxee ba nga xam ne ku mu bokk yëkkati na doomam may la doom Jalle may la doom Saalo may la doom ma daana jaaf di ko indi boobu man oustaz mii muy sama jaaf gi di daan dem naan di bay di wut daana saaf di ko boxom di ko indi waaw buur këram nekk loolu nag sol lu weex li am na keneen ci ko Fatma yaa maam mu ngo Baye Alaaji Lamine loo ci wax mu des Baye Alaaji Lamine Gueye moomu nag Malikia TV leeru Maodo bu soobee yàlla ndeysaan danañ ko jàllale Baye Alaaji Lamine Gueye su ma ko boppee mu jël temps bi lépp xam ngeen papa yi laa koy may ko njabootam waaw waaw te baax ci foofu moo mën a dimbale ko kii wax nga xam ne dafa soxla lekk yàpp Baye Alaaji Lamine Gueye moo ko mën a dimbale waxaana ak te waxtaan naa si affaire
سيدنا محمد dangay bañ a sori rek ah Baye Alaaji Lamine Dieye ngoog waaye nag Alaaji Njaga Dieye mii kuy wax Baye Njaga Dieye Baye Alaaji Lamine moom nga koy waxal moom bi muy nekk Dakar Baye Alaaji Lamine Dieye def na sama jarbaat yi ki ma ci gën a wóolu pour jàppale ko mu tukki mooy Njaga mii waaye day ku ne xam na ne la taxoon mu jàppale ko ba mu tukki def na ko ahlan wa sahlan c'est le maire c'est la forte délégation man dama dégg ci Mame Marème Faye nee na Baye Alaaji Lamine Dieye sama papa ñoom dañoo am benn taal de mu yéeg ci garab gi doon ay lem léegi nag yemb yi sonal ko mu daanu bi mu daanoo nag ñu ne àll boobu yëpp dafa nekk yemb kenn ñëwu ma faa dem Baye Alaaji Lamine ci boppam moom moo xuus dem jëli xale bi ci biir yemb bi boo ko nee nag ku jàmbaar ni waaw Lamine ngoog maanaam guy alaaji li bayit bi xale yi doon way mooy yonent bi moo gën a jàmbaare ñëpp njàmbaaru ma Baye Alaaji Lamine laa doon wax daa am xale boo xam ne ay yemb dañ ko doon màtt sam ko ci guy alaaji yàllaw bi kenn ñemewul a dem jëli xale ba Baye Alaaji Lamine Dieye moo kuus dem jëli ko Baye Alaaji Lamine Dieye boo ko toppee koñ ba benn gan mas na faa ñëw jël fa takkaay yi nit mag ñi di ko xum-xumtee Baye Alaaji Lamine moo ko dab dem nga lu rëy du baal rek leer comme ko damee daal moom def na ko dem bu fekkee da nga koy génni wala mu génn waaw ku konkoon mag ñi kay waaw wallaay moom kay moom xiiboon moo ci ay sëñ Moussa Ba Fall mii nee na bi mu jógee Keer di ko Baye Lamine di jëndal ci dibi kenn xamul nu mu toll maanaam baax yi Baye Lamine buñ ko toppoon te buñ ci toppee di wax day nuru leneen wala ñu interprété ko leneen mais defe naa l' essentiel a été dit li nga xam ne moom moo toll wax nañ ko li ñu dese ci temps nag bàyyiwul te heure bi léegi tey mu jot te bëgguñu naam déedéet gan gum am teral na la amin walaay jéeri am na yoo xam ne kenn du ko nettali
Mame Balla Sall dafa génn àdduna waaw dafa génn àdduna Mame Balla Sall bàyyi Omar Sall wàccalee ngi nii toog ñu defee ne Baye Omar day dellu mu dem fa nekk Baye Laaji Lamine Dieng moo jël 46 dafa yëg ne ay ca góor yëkkati sàkk ji teg indiwaat ma kon nag loolu ñu ci wax doy na am na loo xam ne ku ko xam ci nit lépp sax doo ko wax waaye ngeen xam ne cër biñ ko jox ci yësi cër bu mu yeyoo la ay njabootam nag ñoo joxe lii waaye comme ni ñu xamee woon Baye Lamine musul jox nit dara di ko wax yàllaa tax mu daan ko def njabootu Baye Lamine Ousmane Dieng ngi nii jiitu ci ànd ak Modou Fati ñu wuutu seeni rak yaay ngay Dieng ngi toog soxna Ami soxna Sala soxna Nogay soxna Ndey Dieng ba ca Touba ñëpp daal ñu ngi ci biir soxna Maguette Dieng soxna Maymouna soxna Boussa Dieng soxna Ami wax naa ko lii Ami Ibra Dieng kii ñoom ñoo ko teg ci seen loxo ànd ak di ko xeeb kon yaakaar naa damay maasala rek joxe micro bi ndax heure bi léegi tey ah waaw deuxième panel bi ndax dem ñëwaat de dafay guddi ay nit ba mu jëm ba Dakar de dem ñëwaat nit ñi dañuy dem ba Ibra waaw léegi leen ñoom dañoo wax ni sëñ Mansour maanaam xam nga ñun comme daje bi lenn rek moo ñu ci ñor mooy nit ñi buñ fi ñëwee am luñ jëriñoo yóbbu ndokk bi nga xam ne nit ñi ñu ngi ciy jëriñu di ko laaj ak a laajaat dañu ne dañu bëgg buñ jullee buñ ñëwee ñu def benn 10 minutes question réponse laaj ak tontu ndax conférence tooba la yow miy def tooba mooy li nga wax dugal ci gerte gi wala pet mi mooy tooba yow miy def conférence da ngay jéem maximum pour toucher laal xelu li nekk ci nit ñi soo defee question réponse li ci des ñoom ñoo koy sulli moo tax ñu ne la conférence tooba la laaj a koy sulli deuxième panel bi la ñuy jox mu jël kàddoom su ko defee man foofu laay maasalee fi may ñëwaate rek moo ci question réponse yi buñ jullee ba pare mais benn 10 minutes lay doon duñ ko romb ki nga xam ne nag moo teewal Baye Djibi Dieye di wax ci kàddoom nga xam ne dafa bokk ci niñ bàyyeele ziar bi moom la ñuy jox kàddu muy sëñ Ablaye Diak sëñ Ablaye Diak mu ngi noonu micro bi bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyu ñi dëkk ci dëkk bi ak ñi dikk ci dëkk bi di jël nuyoo yi ak ziyaar yi di ko teg ci loxo Serigne Mansour Fall di ñaan yàlla sunu borom yàlla yàggal teewaayam ak taxawaayam ci kanamu njabootu maam Amadou Lamine Fall yëpp di nuyu bu baax a baax mbooloo mi fi teew yëpp di jël nuyoo yi ak cant yi di ko teg ci loxo borom dëkk mu tegal ñu ko ci loxo imam mu tegal ñu ko ci loxo monsieur le maire Cheikh Gadiaga mu jàllaleen ñu ko ci commune bu Ngay yëpp ak département bu Mbacké yëpp suñu kàddu du bëri fu ñu mës a téye micro neex nañu waaye fii ñu ko téye moo ñu gën a saf ndax li ko waral mooy ndey ak baay yëpp fii la ñu fekk baax bu ko defee lii suñu moomeel la cër bi ñu jël cërale ko njabootu Alaaji Jibril Dieye cër bi dafa romb njabootu Alaaji Jibril Dieye waaye lépp lu Bakar Khoudia jur bég nga ci cër bi
dooree ko ci njabootu alaaji Mor Xujja Jéey dooree ko ci njabootu alaaji Jama Jéey dooree ko ci njabootu Sëriñ Moodu Mbul dooree ko ci njabootu Soxna Anta Jéey dooree ko ci njabootu Moodu Jéey Baye Moodu Jéey bu Ndofaan xalifa ma nga nee toog ci gannaaw dooree ko ci njabootu Soxna Mbeen Jéey dooree ko ci njabootu Soxna Mariama Jéey dooree ko ci njabootu Soxna Faati Penda Jéey ak ñu ko bokkal ñëpp njabootu alaaji Jibril Jéey nee nañ ak ñu ko bokkal ñu ngi sant bu baax a baax yësi ndax Cheikh Alhaaji Jibril Jéey lépp lu mu am fii la ko tibbee yóbbu Saalum bi mu jugee fii dem Saalum dajeeg góor gu ñuy wax Serigne Jabel Ka nekk mu xadamu Seydil Haaji Malick kuy dem Kaolack jaar ci national 1 bi jumaa Serigne Jabel Ka moo lay féetee droite boo rombee police centrale Cheikh Alhaaji Jibril Jéey fa la njëkk a teg walisam ànd ak jarbaatam bu ñuy wax Mansour Jéey fajar nga ko fa njëkk a fekk taalibe yi ku gàtt mi ngi lay gàgganti te mi ngi ci lëndëm kon Serigne Mansour li mu wax léegi ci Serigne Baye Lamine Jéey photocopie la wala recto verso ci maam Alaaji Jibril Jéey bu demee noonu mu jugee fa dem Saalum ne day uti lu dollee ko ci xam-xamam daara jum fanaan ba bët set jàpp ne kam fa fekk muy Serigne daara bi moom Jibril Jéey moo ko sut ci xam-xam kon munu faa yendu ndax amut lenn lu mu koy dollee ko lépp mi ngi ko jëlee fii ci yësi wër Saalum ba Saalum jeex ne naa dellu si waat yësi fanaan Kaolack ne xëy na yàlla fii la jagle sama wërsëg fi laay des looloo ko bàyyi yësi looloo ko bàyyi Kaolack mu nekkoon fa superviseur ci travaux publics ba retraité nekk fa imam ratib ci grande mosquée bu abattoir Ndangaan Daaru Salaam nekk fa it imam ci jàkka ji ñuy wax kursu ba ñëpp di ko fa fekk si muy borom xam-xam alxuraan da koo naan ndax ñun buñu daan tari alxuraan jox ko alliwo daf naan la jarul loolu tegal na le alliwo ji rek nga ñëw noonu la doon def ak ñun ku tabe la woon amul ku daan jógee yësi fii mbaa Saalum di mbokkam wala doonoo mbokkam nga néew doole ñëw fekk ko kër ga te yëkkatiwut lim am yëpp jox la ko ba njabootam duñ am duñ dépensé suba xanaa mu xaar yàlla ku tabe la woon ku bëri woon xam-xam la woon te sawar ci joxe xam-xam mag ñu bëri dañ daan ñëw foofu mu leen di blaaye biir ci xam-xamam lépp yësi la ko tibbee kon bu yësi ñëwee jëlaat njukkal ak teraanga jagleel ko Alaaji Jibril Jéey jagleel ko njabootu Baakar Xujja dañ ciy santaat yàlla ñun njabootu Alaaji Jibril Jéey nee nañ dañoo delloo mbattu ca ndaala moom it bu daan jógee Kaolack di ñëw fii lépp luy teraanga daana ko indi fii kon ñun lépp lu ñu def yësi luñ fi war a def la ku ñuy sant dag ñoo bëgg a sant rek waaye jarut ndax suñu bàyyi daf ñoo nandal nañu fii la am te fii la xam daf daal ñu wax nañu lu mënti xew seeni mbokk nga bawol kon ñun fii lañ bokk ñu ngi nuyu bu baax a baax nag ci ndigalu soxna Aminata Jéey soxna Fatou Mbaye liñ la déggoon bu fekkee ne yaa ngi ci jotaay bi jottali ñu ko mu ñëw Aminata Jéey mi nga xam ne mooy taaw Alaaji Jibril Jéey Aminata Jéey moomu mi ngi ci jotaay bi ci sa délégation yu duy ñaari oto indi ko Omar Khoudia Jéey mi nga xamante ni moom moo nekk taawu Alaaji Jibril Jéey nekk it xalifaam mi ngi ne leen ànd ak délégation bu mag waaye nag nuyu bu baax a baax monsieur le maire laataa ñuy joxe li ñu yóbbante ñun ay citoyen lañ en plus nekk doomu dëkk bi dañoo laajte léegi case de santé bi fu mu nekk ñu doon fee la nekkoon mais liggéeyatul monsieur le maire ñëw nga fi daaw ñëwaat nga fi ren yàlla nga fi yàgg a ñëw bi ma toogee fee naan kee di monsieur le maire la ñu ne ma waaw santal ñu ko la ñuy wax kon yaa ngi def waaye bàyyi ci say projet suñu dëkk bii lañu am case de santé ou poste de santé xam naa ne mën nga ko ci say partenaire ñu lijjantiliku ko ñu indil ñu ko fii ndax métti na suñuy ndaw suñuy jigéen feebar di dem ba ngay di fa faju ji métti na te it am na ay conseils yu nekk fii xool leen ci balaa sa mandat di jeex yàlla nga amaat beneen mandat nag bu boobu jeexee nga amaat beneen waaye bàyyi ci say projet
suñu digganteeg ngay suuf la mën nga ko dimbali ñu ci mu am raaraan ndax bu tali bu ñuul bi di ñëw ñu boole waale lépp def ko tali bu ñuul mën nga ko yàlla nañu ko defal ci sa biir mandat monsieur le maire paa yi gërëm lañ la de mais it dimbali ñu ngir yàlla ak yonent bi ci liñ lay ñaan nga defal ñu ko yàlla na yàlla sottil mbir yëpp ci sa loxo ñu ngi gërëm bu baax a baax famille Djibi Dieye ànd defar yësi ak ànd taxawu yësi Pape Ibrahima Dieye ak Pape Omar Dieye ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm dañ ne woon dañuy def participation ci suñu ndono maam yi nga xamante ni ñu ngi ci nab yi di jumaa ji ñu ne woon nañ jël suñu participation def ko ci jumaa ji te it yàlla bu dogalee leneen ñëwit ñu jël loolu def ko ci ñu ne enveloppe bii dañ koy jël ku koy jël ñu dugal ko ci jumaa ji ñaan yàlla mottali ko te monsieur le maire nga gën cee jàpp ci jumaa ji suñu ndono maam la enveloppe bii ñu ne dañ koo jël jàppee ko ci bés bi ci ziar bi te xeeb ko lool njaboot bi loolu lañ participé ci bés bi xalifa bi nag Fatou Mbaye xam naa moo ñu échappé waaye bëggoon nañ koo jox teraanga waaye daf ko bàyyi ci kër ga xam naa wala nekkagul ci mbooloo mi xëy na bu ñëwee rek incha allah sëñ Mansour bu ko defee ñu jox ko wàllam incha allah waaw mu ne mi ngi ñëw waaw mu ne waaw mi ngi ne sëñ Mansour may ñuy ngir yàlla 30 secondes rek ndax xalif bi dafa mën njaboot li may tuuti toog juróomi fan yu ma oowul téléphone ñaax ma yokku ma ñaanal ma ba mu koy mën da daan jël oto ñëw kon ku mel noonu njabootu Jibril Dieye ak ñi ko àndal ñëpp war nañ ko defal teranga te teranga boobu buñ ko koy defal bugguñ ko koo defal ci ruq bugguñ ko koo defal ci néeg dañ ko koo bëgg a defal mbooloo mi yëpp tiim ko Alaaji Omar kon nga ñëwee nii xalif bi jóg nga solal ko li nga xamante ni mooy manto bi muy jagleem ci bés bi ñu wax ne rek xeet nañ ko xeet nañ ko Malik dem bàyyi noo góorgóorlu Aboubacar borom tiibi mas naaw bu mu moomee yoonam solal Cheikh jox Malik dem bàyyi noo góorgóorlu Aboubacar borom tiibi mas naaw akaw innal mu'alla kontaan nañ bu baax a baax ñaaxaat suñu mbokku ndaw yi nekk ci dëkk bi kenn ku nekk fa nga nekk nga góorgóorlu ndaxte ku bàyyeekoo yësi dugg ci biir réew mi waroo nangu kenn dina jiite asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf njabootu Baye Djibi Dieye ak Mansour yàlla na rafet jàmm nga rafal ko yeneen tege ci nag yu bëree bëri na kon bu ko defee dañu dem julli ji rek sans plus tarder ñu dem julli ji kenn ku ci nekk fa nga xaj rek nga dem julli fa bismillah. Allahu akbar Allahu akbar Allah illallah
ana bàyyi direct moo gën direct bi non fële génn nañ ko moo tax ma dugalal leen ci
Maam Góor bu ko defee balaa sëriñ bi ñëw rek xale yi dañ fi deferoon ay écharpe yi mi nga am nataalu Mam Lamine ñu def ci ziar annuel 2025 ñoo bëggoon a barkeelu ci bis ñu ne léegi 2000 francs lañ koy wecceekoo lu ci waay man rek nga jàpp ci nga xam ne loo ci def ci liggéeyu nitu yàlla nga ko defal xale yi koy jaay ñu ngi ci biir tànt bi ñeenti téeméer lañ koy wecceekoo ولد الهدى فالكائنات ضياء وفم الزمان تبسم وثناء ولد الهدى فالكائنات ضياء وفم الزمان تبسم وثناء ولد الهدى فالكائنات ضياء وفم الزمان تبسم وثناء المنايل أين تبيب المزايا يا المنايل أين تبيب المزايا
Bye.
kenn toog ñëw leen. embouteillage bi daal bu ko kenn arrêté na ñëpp ñëw. waaw ñu toog léegi mu guddi de te dañu bëgg a maasale jërëjëf Ibrahima jëlal ñu ko lu jëm ci question yi bu fekkente ne dafa am koo xam ne day jël micro wala da ngay bind ñu def ñu may ñu lam 5 minutes 5 minutes doy na di Ibrahima waaw da ngay def lu gaaw léegi yow annoncé mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen di ziara yéen ñëpp di leen jéggalu bu baax ci xataayu waxtu yi ji jiital ci nuyoo bi sëriñ bi ak ñi mu àndal ñëpp waaye di nuyu suñu borom dëkk di nuyu al imam ak aimma yi fi teew yëpp ak borom xam-xam yi di ndokkeel sëriñ Mansour di ko wax ne bég nañ yal na yàlla bég ànd bi yàlla na yàgg di ñaanal suñu maam ji yàlla dolli ko yërmande ak njéggal ak mag ña àndoon ak ñoom ñëpp. bu ko defee ñaar ñi nga xamante ni ñoom lañ dara jaaree bés bi di maam Lamine ak maam Ibra li ci Serigne Mansour wax ak li ci Abdoulaye Diak wax dañ koy doyloo te itam dañ cee def jëf joo xamante ne ju considérable la mag ñi bi ñuy tànn ñaar ñooñu ñu tuddee bés bi alal taxul daraja taxul àdduna taxul dañoo xam ne buñ ko defee sànni nañ mbattu ca daan li wolof naan dërëm bi génnul gaal bi ñaar ñooñu kenn mun leen a génne ci yësi tey lu ci bëri man xaw ma xawoon ginnaaw paree ni ci laa koy xam donc am na solo lii dafa baax chaque ziar ñu jël benn mag fàttali ko ci nga xool ku la tane ci moom mu wax la ci ay jaar-jaaram beneen bi itam di maam Ibra mosuma woon a xam ne nii la bokke waa yësi tey xam naa ne ñi ko réeree woon aussi bëri na waaw maam Jibril Jéy moo Baye Alhaji Mor ko jël ak Baye Njaga mi nekkoon Càlle ak maam Alhaji Jama ñoo bokk moo ngi noonu bu ko defee ñuy sant monsieur le maire bu baax xam naa ne monsieur Diak dafa sàqal mi sama lanc waaye monsieur le maire danañ ko sant gërëm ko parce que yëg nañ li muy def mu jëm ci wàllu dëkk bi waaye ñun dañ naan des na parce que ñun bi fal jotee toute la jeunesse dañuy mobiliser wu ne faw rupture am sur tous les plans rupture yooyu nag fiñ ko soxla du sama soxlaay bopp du soxlaay Abdoulaye Diak du soxlaay Baye Talla du soxlaay ma Samba du soxlaay ma Demba mais soxlaay waa dëkk bi yëpp bu ñu soxlaa faju bu ñu bëggee dem yomb leen surtout bu ñu bëggee ndox mu neex mu ñu naan fi ñu toll ci 21e siècle ñii di wax Sénégal émergent ñii di wax plan Sénégal émergent ñii ne Sénégal prospère juste ñii ne Sénégal horizon 2050 tey waaye si bu ñu bëggee ndox mu ñu naan ci ay bidons yu 20 litres la ñuy dox dëkk ak dëkk chargé ko pour naan te hygiène amu ci kooku monsieur le maire bañ ko dalee jooy yàgg na yëpp nañ effort yi ñu ciy def mais xam nañu avec les stratégies que vous pouvez mettre en place c'est possible. beneen itam Abdoulaye wax na ko muy case de santé bi démb dama fa ñëw di fa jël bureau tey mën naa ne sama génération ak ñi ma jiitu
fa la ñu juddoo Adja Dior Gueye lañ ko tuddee woon nga xam ne moo nekkoon soxna Baye Bàcci Gueye nekkoon way juru Ibrahima Gueye ki ñu ma tuddee biñ koy inauguré fii ak léegi boo ñëwee xool ni état bâtiment bi mel ñu ne la fii case de santé la woon da nga naan déedéet pourtant lu ko defar jafewul doolay état ak doolay commune xam nañ ne commune bi lu muy am ci alal bariwul mais par stratégie mën na ko raser tabaxaat beneen bu gën a mucc ay bu ñu soxlaa mucc bu ñu soxlaa bopp buy métti dem fa. monsieur le maire ñaar yii daal xale yi yóbbante woon nañ ma ko ne lu waxtu wi xat-xat-xat nañ ko ci njàmbaas bu ko defee ñi ngi di gërëm bu baax waa kër Cheikh Thioro Mbacké yónnee nañ fi délégation muy député Pastef bu nekk responsable politique département de Mbacké yónnee nañ fi délégation Abdou Sakour Mbow itam jot nañu délégation mi ngi ci biir tànt bi ak mbooleem parti politique Babacar Diop bii moo fi teewal PDS muy parti démocratique sénégalais moom it ñëw na ñëwal ici ay kilifaam bu ko defee lu ñu fàtte ci wax ji wala ku ñu fàtte xamal ne donc mat moomal nu waaye tudd nañu ñëpp sant nañu ñëpp gërëm nañu ñëpp comme ni ko Baye Aliou Niang daan waxee rahmatullahi alayhi ñi fi dëkk ak ñi fi dëkk njabootam itam ñu ngi leen di sant dooree ko ci Serigne Mor Niang nga xam ne taxawaay bu mag lay am ci bis bi su ñëwee donc pour bañ a guddal si tamit ñu dellu ci question réponse yi wala da ngeen di jox monsieur le maire. waaw honorable député Babalo comme mi ngi ci biir rek Cheikh Thioro Mbacké ñoom ñëpp ñoo bokk Pastef ñoom ñoo fi envoyé monsieur Baba Ndiaye ci Pastef. balaa ñuy dem ci question yi xam ngeen ne am nañ 17h35 te au plus tard war nañu mën a taxaw ci 18h léegi ana Moulay Fall Moulay Fall dafa Moulay Fall jegewul de kon xam naa dañuy dem ci question yi bu ñëwee ñu jox ko. nga baal ma rek lii dañ ma ko yóbbante muy sëtaati maam Lamine Dieye. waaw ñu jaarale ko ci Seydina Omar. waaw yëkkati nañ enveloppe jox ko waa organisation bi chaque année dañ ko daan def. mais ren luñ daan def yokk nañ ko wala ñu doublé ko. indi woon sax benn nataal ne dañ ko war a wane ak koo xamante ne dafa waroon a jël kàddu ci ñoom. Seydina Omar ñu def ko ci fin bi. bon ok. léegi Ibra li ñuy def mooy question yi da nga ñuy noteel 5 minutes doy na de gën jaa bëri 7 minutes 10 minutes kon doy na mais chronomètre leen moom benn muy bu ñaareel bi mooy Moulay Fall bu yegsee rek mu yegsi fii dafa am kàddu guñ bëgg mu jottalil ko Serigne Mansour Fall xalifa bi am na benn question bu fi ñëw ñaari question ñaari laaj am na ñaari laaj yu fi ñëw benn laaj bi mooy nee na lan moo tàqale Maliki ak Maliki moom nag mu laaj ban moo ci gën Maliki arab la mooy buur Maliki mooy ku moom ñaar yooyu bu ci gën a jox Mali waxuma ci gën a lante de ci làkku arab parce que kullu malikin malik wa laysa kullu malikin malika képp kuy buur am na lu moom waaye ndax képp ku moom dara buur nga bu dee ci làkku arab baat bi ëpp éloquence mooy maliki buur maliki mooy ki moom
yépp nag làkku arab la boo ci jàng baax na. Hafs mooy wax maliki yawmi diin, Warsh mooy wax maliki yawmi diin, am na ñuy wax maliki yawmi diin, am na ñuy wax malaaku yawmi diin, am na ñuy wax malku yawmi diin, muy juróomi njàngi. kon nag maliki baax na, maliki baax na, leer na. laaju ñaareelam nee na ca jeexitu wa shamsi wa duhaaha, ca jeexital ba am na ñuy wax falaa yaxaafu muy faa, am ñuy wax walaa yaxaafu muy waaw. yéen ñi jàng grammaire arab waaw xarfu atf la mooy day jokkale ñaari wax. faa xarfu atf la mooy day jokkale ñaari wax, wante am na lu leen wuutale. soo ne woon meer ñëw na fa naibuhu nga jëfandikoo fa mooy forcément meer bi mu yegsee rek la adjoint yegsi. mooy meer ñëw na fa naibuhu mooy forcément bi mu yegsee rek la adjoint yegsi. diggante bi dañu toftaloo ñoom ñaar. waaye boo ne meer ñëw na wa naibuhu, meer ñëw na ak adjoint soo waxee wa mooy meer mën naa ñëw toog lu yàgg adjoint soog a ñëw. moo tax ci làkku arab ñu ne la alwaawu li mutlaqil jam'i wa li talaaxi, amma alfaa'u fa li tartibi wa taaqibi. ci ñu jàng grammaire kon ñaari njàngin yépp baax na parce que ñaar lañu bokk lu ñuy dox. doo ko gënale yépp xarfu ataf la, déedéet mënoo koo gënale. ñaar yépp baax na. falaa yaxaafu baax na, walaa yaxaafu baax na, ndax arab day wax falaa yaxaafu di wax walaa yaxaafu, ndax leer na. tay naam mu ngoog walaa taxudduuna wala taxaadduuna, ñaar yépp a baax. mi ngi mel ni ci suratul baqara yuxaadicuuna ak yaxdauuna, ñaar yépp a baax. dafa am ci alquran baat yoo xam ne benn njàngin la am, mu am ci alquran baat yoo xam ne ñaari njàngin la am, mu am ci alquran baat yoo xam ne ñetti njàngin la am, mu am bu am ñeent, mu am bu am juróom, am bu am juróom benn, am bu am juróom ñaar. am na ñu ko yemale foofu ñu di leen tudde qurraa'u sabaa. yeneeni boroomi xam-xam yokku ci ñett mu nekk fukk. kon danga naan ci alquran mun nga fekk baat ñu jàng ko lu mat fukki njàngin. mooy wolof rek danga naan demal, doxal, wéel, kaay, ñëwal, dikkal, toogal, jékkil, àggal suuf. lépp dal loolu mooy njàngin. wala waaliina moom du arab. ku làmmiñam taqara. comme mag ñi mënuñu woon a wax bo, dafa bokk ci xaraf yi gën a naqaree prononcé phonétiquement. ñu ne lo moo tax gis nga dañ koo rëyal. imaamu Saxaawi yi def ne fama abdaw siwa laamin mufaxamin duuna ay fay. léegi ak laam la ñu rëyal rek ndax mënuñoo tudd do. ñu ne wala laaliina moom lay bàyyi alaaji bu saako daan wax naan voilà la lune. Cheikhul Hadj Malick ci Kifaayatu Raagibiina nee na ku daan jàng wala laaliina ak maxluubi ak laxlar yu bu njëkk amoon nga ngant, waaye nee na léegi kon boo dugg gis ku la ko defaral kon bàyyil wala laaliina nga jàng wala dooliin wala dooliin
daf ko mënoon moo tax muy jiite am ñu topp ci gannaawam mu ne wala boolli ñu ne amiin si ndax daf ko mënoon kon nag mu ngi noonu loolu mooy njàngi bu fekkee amul beneen question Ibrahima rek ñu am na beneen laaj lu mu wax la ni waaw waaw daf ne ndax tayle dagan na tayle dagan na mooy lan nawet dafa jot yow da ngaa war a togg pour am lu ne ci biir yi nga dem tool amoo loo togg nga yore fi ñaari machine nga jël benn machine bi fekk kenn ci dëkk bi nga ne ko dama la koy tayle ci nangam fukki junni su nawet wàccee ma delloo bu nawet wàccee nag nga joxe dat ba yegg si soo ko munul moom su munta muñ day dem jaay machine ba su ëppee fukki junni mu delloo la la ëpp jël fukki junni ñun nag dañuy jël lam ñu jox ne mel nga moom loolu moom d'accord waaye jëmmi tayle moom l'islam nangu na ko ndax façon la ci dugalante bu xaraamut pour nga mën a génn pour décanter la situation yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy faatu mbubbam ci benn juif la ko tayle góor gi Moussa Ka ma ngi koy wax naan mbubbam mam tayle woon ci àndaayu dugub xaw na faa wel mooy yàgg na fa góor gi Moussa Ka moo ko wax ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu fekkee amul beneen rek ñu waxal yaa ngi may toog ana Iba minute yi bul ko fàtte le temps am nga question yow mi gën a jege waxal alquran waaw waaw am na borom xam-xam yu wax ne am na ci Ibrahim ñetti yoon man gisuma ko ci waaw alam tara ila benn ngoo demal yow waxal tay lu wax ñëwoon nañu bii xutba jumaa nga def ko ci beneen làkk bu dul arab l'islam moom la mooy li gën a gàtt ñi ko wax dañ koo teg ci wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi li yubayyina lahu nit ñu nekk kama yónni ca ñoom day wax ca làmmiñ wa ñu dégg ngiru Maalik nag ñoom nanguwul ñoom dañu ne la budda an takuna arabiya il faut que mu nekk arab ñaar yooyu boo ci def baax na bul xuloo bul xeex ndax leer na naam xaw ma am na ku ma bind note bi de saluer sëriñ waaw dafa am beneen Ibrahima kon ci la ñuy jeexale ngeen dimbali fan falaqa fan bajasat fan fajara mag ñee ko daan tënke fan fa ñett la mag ñee ko daan wax fan fa ñett la ndax ñoom diggante fan falaqat fan bajasat fan fajarat soo koy bind dañuy bañ nga daanu mooy wala daali na biñ doon wax dañ daan wax xaaduy baraan dootuma daan laat gaa tax xaaduy baraan dootuma daan ndax xaadu la mënuñoo wax xaadu ñu ne xaadu ñu ne la laat lañ koy bindee wattandikul mu daaneel du laaw mooy xaaduy baraan oustaz laat gaa tax dootuma daan ndeysaan dañu amoon seeni réegal yoo xam ne fexe nañ ba mokkal alquran bind ko te duñ ko yàq def wallaay zuxrufi bita zabara laxaraafi ruumi ruudika fi baqara maanaam baatu rahma nañ koy bindee di ko def tar marbuta mu ne dañ koy bindee tar maftuha ci saar yooyu mu lim moo tax mu ne wa rahmatu zuxrufi bita zabara laxaraafi ruumi ruudika fi baqara mooy alquran du tënku ci grammaire arabe ndax moo jiitu grammaire arabe moo jiitu orthographe rahmata bi nga fekk ñu bindee ko taa bu ñu tàllal ci grammaire arabe buñ ko bindee loolu taa mabsuuta la waaye bépp orthographe boo fekk ci alquran mu wuuteeg bi nga xam ci arab
dañ naan la alquran muxaalifa lil aqisa al arabia walakinahu sahih sawaun nahwan am sarfan moo xam grammaire la wala orthographe heure boo ci gisee baat bu wuuteeg li nga jàng ci orthographe arab wala naxwu arab dañ naan la wér na ndax yàlla mënul tënku ci orthographe bu nit tëral wala grammaire bu nit tëral te grammaire ñoom Sibawayhi la ñoom Khalil ibnu Ahmad al-Farahidi ñoom Kisaayi ak ñu ni mel kon bu ko defee mbokk yi yaakaar naa foofu la ñuy yemale question yi di wàññeeku di ndokkeel ñëpp mu laay faa si na de anam na dégg ma toog ci sees di julli dina jël temps de xaar ma tënk rek ma tënk rek pour njëriñal nit ñi rek moo tax ñu di ko def na gën a tënk ne toog ci sees di julli te bari na léegi sëñ Sall mi ngi nii soxna Sall gars yi ma ñu tuuti rek Ibrahima may ma 2 minutes yi bu ma ko jàll arrêté ma gis nga 16 boo ciy julli li nga mënut déglu de li nga mënut moom ngay defee ci 16 li nga mënut yow mën ngaa taxaw doo toog ci 16 bi di kabbaru am soo ko defee sa julli yow mën ngaa taxaw doo toog ci 16 bi di jàng Fatiha soo ko defee sa julli yàq li nga mënut su dee mun nga taxaw dangay taxaw yéene kabbaru armal jàng Fatiha jàng saa waaye yow mënuloo sëgg nga toog ci 16 pour sëggru ko sëggru ko ci julli ci 16 ak sëgg sujjóot dooma teel mi ko su dee da ngay sëgg ngir sujjóot nii ngay def sa loxo yi day tege ci sa pooj yi oom yi waaye bu dee da ngay sëgg di junj ngir sujjóot du ci tege nii ngay def te ñu bari duñ ko def nii ngay def bu dee da ngay junjal sujjóot bu dee da ngay junjal rukoo nag fii ngay teg bu dee da ngay junjal rukoo yàlla be fii ngay teg comme yow mënuloo sujjóot ci suuf ngay junjal sujjóot loxo yi nga tegoon fii da koy teg nii nga koy def nga gën a sëgg kii mooy junjal sujjóot ñu bëri ñu ngi julli ci seen julli baaxul kon defe naa kon mën nañ koo yemale foofu bu ko defee buñ ko toppee rek mu bari. mbokk yi dafa am lu ñu fàtte woon bis bi li ko sabab mooy góoru yàlla gi tëdd fii te barab bi bañ ko commencé léegi ëpp na juróom-ñetti weer ñi yàlla dogaloon nag ñu def ci seen alal yal na bur yàlla fay leen te li ci des itam ci jaamu yàlla yi lañ ko yaakaar li fi nekk ci 16 ëpp na 1016 16 bu nekk bu joxee 1000 francs gëm naa ne la ci des dina mottaliku donc jaamu yàlla yi ñu ngi leen koy dagaan ci wàllu carrelage ak travaux de finition yi ci des yéen ñëpp ku ci lu waay am lu waay man bul ko xeeb ñu defal ko suñu góor gi ndax barab ba ñuy defal Serigne Babacar Sy wala maam Alhaji Malick maam Lamine mi yeyoo na ko donc yéen ñëpp ngeen génn lu waay am li wajhi Laahi taala bu ko defee ñu doog a jox monsieur le maire bu ko defee gars yi nañ jóg dugg ci biir pour ñu bañ a dérangement bi gën a bari liggéeyu nitu yàlla la lu ci waaye def rek yokkute la jazakumullahu ana xeyr barakallah monsieur le maire fu ne lay waxee قد كان نقيا لقال القلب هل من سبيل إلى نيل المراد وما قد كان نقيا بقهر القلب معون هل من سبيل إلى
المراد وما قد كان ينبض عن القلب معبودي من سبيل إلى نيل المراد وما قد كان نحيا بقار القلب ويسي يا أهل يسي لكم فخر بحظكم هو الأمين ملاذ يا أهل يسي لكم فخر بحظكم هو الأمين ملاذ ذاك يغنيني. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الفضل والعلاء الجسيم. mbokk yi ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak ci santam di sant yàlla bu baax moom mi ñu mayoon ñu fekkee daaw mayaat ñu fekkee ren ñi nga xam ni wutee nañ ko nekkoon fi daaw yàlla na yàlla yeesal yërmande ci seen kaw. may yëkkati kàddu yoo xam ni kàddu yu ma xaw a diis la ndax wax ci sa kanam yi ay kilifa diis na waaye dañ koy lantaayee ndigal boo ko jëfee doo loolu. ci kàddu yi ci gàttal Serigne Mansour Fall bu Baye Moustapha Fall nekk xalifa Mame Lamine nee na mi ngi sant bu baax kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo jiite ci penc mi rawatina imam mu ngi koy nuyu bu baax di ko sant di ko ziyaara te di ko ndokkeel ci bés bi di sant fa tabarakallahu monsieur le maire daaw fekkee woon nañ fi ren ñëwaat na macha allah yàlla nga yàgg ñëw di la nuyu di la ziyaara te di la ndokkeel itam ci turu Serigne Mansour Fall. nee na itam chef de quartier bi mi ngi koy nuyu di ko ziyaara di rafetlu kàddu yu tedd yu rafet yu yàlla yu fi yëkkati tabarakallah. nee na mi ngi sant famille Baye Jibril Dieye ci teraanga bi nga xam ni indil nañ ko ci leel bi ci ngoon gi yàlla yàggal teraanga ci seen loxo. mi ngi leen di sant bu baax di leen xamal ni bu ngeen sololee manto Hadj Mansour solol ngeen ko famille Mame Lamine Fall yépp kenn desul kon teral ngeen Mame Lamine Fall yal na yàlla teral leen yal na yàlla barkeelal leen. kóllëre gi nga xam ne moo takkee woon famille Baye Jibril Dieye ak suñu Mame Lamine Fall yal na yàlla dundal kóllëre gi ci seen ay sët ci seen ay sëtaati sët ñu ànd di ko rafet muy rafet ñu ànd di ko bokk muy rafet nii muy gën di rafet. nee na mi ngi sant suñu mbokki waa Beyti Paleen fa tabarakallah ñoom ñëpp teew nañ di sant waa Touba itam teew nañ di sant waa tund bi yëpp ñëpp génn nañ seen néeg yi génn seen lal yi génn seen macha allah seen ëtt yi dalal gan yi ba gan yi macha allah kenn tumurankewul. kon tey jii bu ñu demee ba programme bi toll fii rafet na itam ñu sant leen gërëm leen ñaanal leen yàlla yal na yàlla wuutu ci li nga xam ni dépensé nañ ko ci seen ay poche dépensé nañ ko ci seen ay loo xam ni lu ñu waroon denc pour kër gi la.
kilifa gi tamit sëriñ Mansour nee na mi ngi sant famille Baye Lamine Dieye te ñun ñii ñu bokk ci ndax bu ma nee ñun ñii ñu bokk ci famille Baye Lamine Dieye ñu bari xam nañ li tax ma wax loolu ndax génn ñun la ak ñoom la ak ñun benn famille la ndax bu ñu jëlee suñu bàjjan Fat Si Malick Fall jox ko Baye Lamine Dieye kon xam ngeen ni génnuñu leen tabarakallah Hadj Mansour nee ne mi ngi jagleel cant bu yaatu bu am fu mu tàmbalee waaye nag daf koy mujj soppi ñaan ci benn jarbaatam di doomam ñu koy wax Mama Jàkko ci teraanga bi nga xam ni defal na ko Mame Lamine mu wuutu ci ñun ñëpp non seulement defalu ko boppam waaye ñun ñëpp la ko defal fa tabarakallah nee na mi ngi félicité képp koo xam ni nee na mi ngi sant main d'œuvre bi nga xam ni ñoo jël seen ñaq tuur ko ci bërëb bu tedd bii ñu denc fi Mame Lamine képp koo xam ni tey jii tuur nga fi sa ñaq yàlla na la yàlla fay ci barke Mame Lamine Fall defal lebal ngeen ko nag bëccëg guddi dana leen fay bëccëg insha allahu taala maa ngi jot léegi benn précision bu jógee ci suñu wayjur di suñu baay di suñu kilifa fa tabarakallah mu nekkoon soppe mag ñi lool Baye Laaj Fall soppoon ko lool muy Baye Ndiaga Dieye mu soppoon ko lool Baye Laaj Fall Baye Cheikh Fall ba ci Baye Moustapha ak Baye Abdou Aziz ñu soppoon ko lool muy Baye Ndiaga Dieye bii nee na mu sonnoon ci mission bi lool sax ziyaara bi buñ ko mësaana tudd sa xel du dem ci kenn ku di dul moom mi tedd doon jënd ci tedd ji kon amel nañ ko cant amel nañ ko ngërëm donte li muy def devoir am la waaye rafet na ñu ne ko jërëjëf ndax jërëjëf dina dolli dina wagal ay mbagg kon Baye Ndiaga ñu ngi lay sant mi ngi seede ni am na xaalis bu Mama Jàkko yónnee woon ci moom lu toll ci 1.800.000 mu woo suñu turandoo papa ba leen ñu Cheikh Tidiane Niang ñu jënd ko lépp matériel def ko ci bërëb bii famille bi amul góor amul jigéen amul mag amul ndaw amul sët amul sëtaat amul kenn ku ci deful sa ñax donte la ñaar dërëm la xeebuñu ko yal na yàlla wuutu te fayal ñu leen kaddu yi Hadj Mansour waxoon nag kaddu cant la di sant ñi fi teew ñëpp di leen ñaanal yal na yàlla delloo leen ci jàmm tànki jàmm yi ngeen ñëwee woon yal na yàlla delloowaat leen noonu ngeen dem bàyyi fi jàmm fekk fa jàmm rek di seen wétal ñu ngi beesal cant boo xam ni suñu mag suñu idole waxoon na ko jëme ko ci takk der yi tey jii ñoom ñoo taaral jataay bi ñun ñëpp ku ci nekk yaa ngi jël chaise toog mais ñoom ba ñu ñëwee ba léegi ñu ngi taxaw amee suñu sécurité xam ni genre Modou Fatick yi bu ñu fi defoon naka su dul noonu léegi ñu lijjanti ko kon ñu ngi leen di sant sëriñ bi nee ne ci turu sëriñ bi ñi ngi sant alxaaji Mor Ñang dafa am participation bu am solo bu mu def ci ziyaara bi te dooreewu ko ci ziyaar bi nee na participation ak ndimbalam ci biir yësi ak mbar dooreewul tey rafet na yell na ñu sant ko ni ko jërëjëf Baye Mor Ñang sëriñ bi nee na itam ngeen baal ñu mi ngi sant alxaaji Ousmane Ñang bu Touba Ousmane Samb bu Touba gis nañ teewaayam gis nañ participation gis nañ délégation di sant bu baax monsieur le maire ci délégation bu mu àndal rafetlu nañ sa teewaay dégg nañu tamit la nga fi sotti woon daaw mu nekk ay kàddu yoo xam ni ba tey jii ñu ngi koy fàttaliku ci am ci am njëriñ ak xikma sëriñ bi nee na mi ngi sant diaspora bi fa tabarakallahu ahsanal xaaliqin seen participation ci ziar bi am na solo ñu nekk bitim réew ñëpp waa Italie
waa France waa Espagne waa États-Unis képp koo xam ne tey jii sa 1 euro wala sa benn dollar dugg na ci ziar bi yàlla na la yàlla fayal boppam. fayu nit amul njëriñ yàlla mooy fay tey jii ku ñu fi tuddul xamal ni suñu bët moo yegsiwul ci yow wala lii lu ñu préparé wul woon la waaye sëriñ bi ci tënk nee ne mi ngi sant ñëpp mi ngi gërëm ñëpp di gërëm ñëpp di beral mention spéciale ci suñu mag suñu xarit suñu ay mag suñu ay xarit di Mouhamadou Mansour bu Cheikh Hadji Malick Fall bu Mame Lamine Fall mu dendandoog ak seexam fa tabarakallahu Serigne Modou macha allah ñu ngi koy sant di sant itam koo xam ni suñu ay wayjur bay alaaji nekkoon ndey jooram di Oustaz Sayer Ndaw ñu ngi koy sant macha allah di ko gërëm ci teewaayam di ko sant bu baax di sant njabootam di sant lépp loo xam ne taxoon na ak Baye Sayer Ndaw noonu la ñu nuyoo Hadji Moussa ba ci suñu chef de quartier bi Baye Daawul Jéey ca Mbar ñu ngi koy nuyu fa tabarakallah bu ñu ko toppee du ñu fi jug waaye xam leen ni Mansour xoloon moo toll noonu tey jii bu ko temps bi mayee woon danañu tudd ku nekk rafetlu sa teewaay rafetlu sa participation ci ziar bi maa ngi nuyu sama soppe bi ma jàkkaarloon mu alxaaji Ousmane Dieye bu Baye Lamine Dieye alxaaji Ousmane Dieye bu alaaji Maguette Dieye maa ngi jàkkaarloo moom nii di nuyu ñëpp di ziare ñëpp di doomu ndeyu Serigne Mansour moom ak Serigne Mansour ñoo bokk benn ndey ñu koy nuyu di ko tatagal di ko jox wàccuwaayam di ko jox cër yi mu am yëpp fa tabarakallah yal na yàlla fay ñëpp yal na yàlla nangu ziar yi te fekkee nañ ko ren yal nañ ko fekkee déwén fekke ko ay déwén ñu koy ànd muy rafet fa tabarakallah ngeen baal ma hada wa billahi tawfiq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. jërëjëf Baye Moulay rafet na jot nga ak sant ak sant ak samaltal jami awaqat kon bu ko defee rek dañuy daal di jox monsieur le maire kaddu gi moom su daaneele rek Baye Moulay mii di tur sëñ Mansour la doon wax dafa am xale bu réer asalaamaaleykum ngeen baal ma bët lu ko jegee da koy fàtt dama fàtte nuyu suñu mag suñu kilifa suñu xarit suñu soppe Mouhamadul Moustapha Fall bu Baye Moustapha Fall ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko tatagal di ko jox wàccuwaay yi mu am yëpp macha allah ni muy wéttalee suñu mag dal na suñu xel looloo tax ñun duñu ko jege ndax Hadji Moustapha tout le temps mi ngi ci wet sëriñ bi di ko wéttali doon conseiller doon confident ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. dafa am ku fi doomam réer préciser wuñ tur bi nag ku fi yor xale boo xamante ni feeñ na d'accord léegi monsieur le maire fii la jëm si wax pour non pour caméra bi mooy tax waa ji daf ne fii lay ëppee visuel bi bu ko defee boo mënee ñëwee nii mu gën a leer bu ko defee njabootu sëti maam Aliou Ndiaye lañ daan joxe ci participation joxe nañ ko 30 000 francs Babacar jotal na ko waa comité d'organisation nee na suba itam incha allah danañ tasee fële ca kër Ndiol Dieye kër Baye Ndiol jàng fa alquranul karim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله mbokki yëf yi ci sama tur en tant que maire ak turu waa commune bi yépp
26 villages yi nekk ci commune bi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi teew fii tey jii pour bokk ak waa yi si seen bis bi ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel waaye di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol kilifa gi sëñ Mansour al Khalifa di ko ziar di ko ñaanal yàlla gudd fan di ko ñaanal yàlla wér ni mu taxawoo njaboot gi yàlla kàttanal ko ba na mu ko bëggee mu defe ko noonu ndax ñi ngi gis ñi ngi dégg te liñ gis wuutewul ak liñ dégg liñ gis nag mooy lan saa bu ko njaboot gi soxlaa moom mooy déplacé wul boppam ñëw fekk si njaboot gi ànd ak ñoom soxla si ba mu jeex mu door a ñibbi te pourtant day su ko neexoon mu yónnee te bu yónnee it dinañ ko mën a comprendre waaye déedéet lu njaboot gi soxla moom mooy déplacé wul boppam ñëw matagul 2 mois ñoo bokk nekk fële ci gisi misra moom moo ñëwaloon boppam kon boobu taxawaay dénkaan li ko yàlla dénk jaarale ko ci ay waajuram kon alhamdulilah taxawaay bi rafet na waaye di nuyu it sëñ Moustapha da nga xam ni li nga ànd ak moom fu mu jëm mu ànd ak moom bokk ak moom liggéey loolu jëf yi mag ña la mu nekk loo xam ni ñun ñii ndaw moom lañ war a roy maanaam ànd bu rafet kon sëñ Moustapha ni ngi lay nuyu di la ziar waaye di nuyu sëñ Mansour al Muhaadir nga xam ni jotaay bu mu teew xam-xam feeñ fa dinaa ñëwaat ci moom waaye damay nuyu le commandant de la brigade de la gendarmerie de Mbacké muy Samba Sall le commandant Samba Sall puisque wax dëgg yàlla bis bii li mu ci def ci effectif wax dëgg yàlla musta am il faut le reconnaître kon ñu ngi koy nuyu di ko jaaraamaa bu baax di ko sant baax di ko gërëm taxawaay bi ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla yokk ay gradam ak ñi mu fi indi sax yàlla defal ñu am promotion yu kawe dëgg yàlla nag li rafet na trop te bu leen gisee damaa kontaan c'est la rupture kon loolu ñu ngi sant yàlla di wax ni bis bii bis bu barkeel la waaye laaxar wa parce que dëkk bi moo barkeel ndax dëkk alxuraan la man de waa Laala gi ñoo ma jàngal alxuraan te waa Laala yi fii mooy seen cosaan ak Ousmane Dieng ma jàngal alxuraan fii mooy cosaan moo tax yéesi moom damay wax ni ñoo ma jàngal alxuraanul karim su ma jàngal alxuraan nag mënoo koo fay man waaye si waruñ maa sant ci dara ak lu war a sant sëñ Mansour dañuy wax ni barke boo ko bëggee mesurer dëgg-dëgg ñu ngi koy mesurer ndax du lu ñuy laal jaramu ñuy laal c'est abstrait c'est abstrait c'est ça relève de l'esprit c'est pas physique dañ koy misaal ñu ne da ngay dem marché yóbbu téeméer wala ñaar téeméer fekk jën bari lool nga jaay juróom fukk rek li nga bëggoon a am lépp na am dese na ca njëriñ kooku dafa am baax boo amul baax kenn mooy lan da nga yóbbu 10 000 francs dem marché fekk jën yëpp yóbbu nga jënd tuuti sa xaalis jeex bu xaalis ba jeexee amoo la nga bëggoon kon barke ba moo ko jógee waaye ba nga yore téeméer am la nga bëgg di sa wecc kon barke moo ko nekk yàlla yàlla dafa barke kon gis bi dafa barke ñu defee ko ci dëkk bu barke yow nag li may wax rek mooy université la yàlla xam na parce que booy jàngale da ngay sóoraale ñetti niveau ki nga xam ni amagul niveau soriwul bu la dégloo rek jariñ
ki am niveau bu xaw a élevé tuuti bu la dégloo jëriñu ki am niveau bu mag nag ba nga xam ne moom niveau ba nga xam ne supérieur la am bu la dégloo dina déglu Moussa Gueye kon yàlla la ko defal ak éloquence bu mag sax leeral parce que bu dee wax leen ci waawul xaala wax dëgg waawul saraqi ak fa sababiya fa mën naa nekk sababiya mën naa nekk comme ni nga ko waxee fa leer da ngaa jàngal yi fi nekk mais bu la nga xamante nga ne waaw mën naa nekk waawul xaal jaa al mansuur wal matru yanzil kooku waawul xaal la daa tudd saraqi wala tafsi waaye da nga ko yemale foofu pour nit ñi mën a dégg waaye bu la nga dëggal kon yàlla na fi yàlla yàlla li ngay joxe ci xam-xam yàlla xam na ni su may toog di la déglu moo bëgg nga bàyyi moo tax may proposé jotaay bii bu amatee ñu may la plus de temps pour nga gën a leeral nit ñi parce que wóor na ma ni doyul ci question yi waaye nag temps moo amul bu nga mënoon a may plus de temps pour nga gën a mën a tontu kon dina gën a am kon sëñ Mansour ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñu ba liñ yéene ci dëkk bi yéene ko ci commune bi yàlla defal na ndax am na ay quelques interpellations yu ñu fi def am ay bañ na ëllëg ñu ñëw fekk ñu def loolu bi ne dañ koo waxoon défendre fekk na déedéet moom du ma defee noonu dafa am loo xam ne bi ñuy defar suñu bi ñuy waxtaan ci suñu programme waaw suñu programme de développement dañoo jàppoon ni ñetti dëkk ci commune bi dañoo am ay case de santé yu fonctionné lañ leen fekk fonctionné ñett bu Yessi bu Yéeri ak suma dëkk bu Ndiri benn dëkk ci suñu dëkk ñu ñëw fekk fa ay priorité muy ndox priorité courant ñu ne comme amuñu moyen dañ fexe concentré wu ci ba année bii comme année 2025 bi ñu ne dañ jóg ci santé loolu la programme bi nga xam nga mënoo liggéey rek comme li tuddee un acte fourre-tout loolu nekk ngay organisé wu nañ ko def à l'heure et à temps loolu lañ programme bi ba boole woon ne daal am na dëkk yoo xam ne sori nañ ñay amaguñ sax kaas ñi am nañ waaye ñoom sax amaguñ kaas ñu ne nag dañ xool dëkk yi am kaas ñu defar leen bañ fonctionnel nga xam ni dëkk yi leen jege dinañ mën sax di fa jege di faju si en attendant ñoom ñuy ñëw ci seen loolu idée la woon kon buñ ko bu amee rek buñ wax bi dañ ko wax moo kon daal sëñ Mansour ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñu bu baax yàlla dimbali la ba nga xam ne liñ bëgg ci commune bi te liñ ci bëgg du dara lu dul rek nit ñi nekk ci jàmm nit ñi jël seen àq ñu bañ a am xaaj wala seet ñëpp ndax dëkk bi ñëpp benn bopp la dëkk bii muy commune bi amul pël ak séeréer ak wolof ñëpp benn la tey boo xoolee tànn bi ñun waa commune bi ñu bare ngi fi xeet bu nekk ngi fi kon jërëjëf dañuy yëppale kàddu gi fii rek délégation bi ma àndal nag daanaka jërul lim ndax boo ci limee sama premier adjoint Baye Fall lim ci imam Sidel Gueye yaakaar naa am ñi ci des ñëpp yaakaar naa mën nañ koo mën nañuy baale ñi ci des waaw di am dëkk bu baax ci bis bi wax dëgg yàlla bis bi moom bis bii bis bi ñu fonk la bis bi ñu fonk la parce que dafa ñuy fàtte lu bare bare te suñu daal liggéey kon jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Merci beaucoup oustaz monsieur le maire bu ko defee sëti Mam Lamine yi ñu jege si ki war a jël kàddu gi sëriñ Pape Dieye bismillah. bu bëgg Rasulullah maa ngi tuuti rek. kan moo bëgg Seydina Muhammad waa jàng Medinay nelaw Maam Mansour sama maam moo xewle te selmaxaay mbokkam man de maay waye ko neex a way Seydina Muhammad kan moo bëgg yow Rasulullah Mustafa jawul ngëneel asal yaakaar ñu lambal ko rek. ñu lambal ko rek jox ko naan ñu jëkkalanteeg waxtu yi jox ko naan. Barakallah. Barakallah. Barakallah.
يا إلهي إلهي توبة أبونا المنوني bisimilah yegg si leen bu ko defee ñu ngi sant mairie bu Dala délégation bi yegg si na bu Dala aussi seen délégation yegg si na ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. ah gannaaw dafa guddi. bu ko defee waaw. ah sëñ bi nga baal ma benn minute. gannaaw dafa guddi. dimbal jéggal ñu rek. ba may ñëw fii damaa réer moo tax. te selmaxa bu réer. ak bokkam selmaxa. te sama oto bi ma indi. dafa manqué gaasuwaat. te damaa yalwaanoon ba ñëw fii. te war a dellu Dakar loolu rek moo tax. may sàkku dimbal. baax na jërëjëf ma am njëgu gaasuwaat delluwaat Dakar. incha allah dimbali leen loolu jox ko. képp kuy soppay maam la ni Fall. maa ngi lay tànnal nga dimbali ma ma am njëgu gaasuwaat ba delluwaat Dakar ndax maam la ni rek moo. bu ko defee dimanche le 9 mars daayiratu iman wal islah bu yëmbal waa kër Baye Aliou Niang ñooy amal conférence sëñ Mansour mi moo koy waxtaane bismillah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo ngi nuyu képp ku fi teew kenn ku ne ñoo ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant di leen baal xaq yéen ñëpp di leen baal xaq di ñaan yàlla yàlla booy bu jéggal di ñaan yàlla barab bu tedd bii te tey képp ku fi teew yàlla yàlla fajal na sa aajo ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke yu baax ñi nga xamante ne ñoo tax ñu dajee fi muy sunuy maam ak moo nekk di bis waaye maa ngi jéggalu di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol xalifa muy Mouhamed Mansour sëriñ bi ñu ngi ñaanal yàlla suñu doon guddal fan bi wér ci nga yàgg fi lool te wér ndax yow sa yàgg fi njëriñu askan bi la njëriñu famille bi la macha allah Mouhamadou Mansour ku baax la ku tedd la ku am xorma la ku mën a joxe cër la ku woyof lool te diis am na lu nga gis sëriñ bi ñoo ngi ñaan yàlla nga yàgg ci tëgër yaag say rakk sëriñ Moustapha Fall ak nii sëriñ Mansour Fall ak nii macha allah sëriñ Moussa waxtaan bi neex na am na solo yàlla yàlla guddal sa fan barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi jéggalu nag ndax sama baay dafay nekk mooy alxaaji bu jóge
ñu ngi toog caméra bi dem nag may xaritam maam Ousmane bi nii sëriñ baa ngi nii Baye Ousmane bi ñu ngi toog papa ma kàddu bii may jël maa ngi koy jéggalu ci seen i kanam ci seen i kanam ndax nag damay bañ lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Abu Darda dal na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa woo Abu Darda da ko yaa Abu Darda mu ne ko ndax bay mu ne ko inni araaka tamshi amaama Abi Bakr gis naa yow saa yi boo àndee ak Abu Bakar booy dox yow yaa koy féete kanam te Abu Bakar moo la gën fii waaye moo la gën fële ñu jëm kon bu mu amati kàddu gi ñu jël nag yëkkatiwuñ ko ngir dañoo bëgg a wax yëkkatiwuñ ko ngir dañoo mën a wax yëkkatiwuñ ko tamit ngir bëgg a wax waaye dañ ko yëkkati ci ndigal famille maam Lamine Fall muy sëti sëtaat ñoo ma délégué ne man maay wax ci seen kàddu lii teraanga la goo xamante ne maam gis nga ko tudd maam Lamine Dieng moo nekk moom moo ci nekk ak maam Lamine Fall ci Lamine Fall dañoo wax ne photo bu rafet bii di teraanga ju rëy dañ koo bëgg yi jël yëkkati ko sante ko waa famille Mbir ñoo ko bëgg a sante waa Yësi muy sëti maam Lamine nga xamante ne maguma fi sax am na ñu ma fi mag waaye rek ne ma yow yaa war a wax bu nekkul ne sax nag damaa mën a wax waaye nag am yéene rek bëgg mu rafet moo tax ñu jël kàddu gi teg nee ma man maa war a wax ci seen kanam waaye daal sët yi nee na sëriñ bi teraanga ji yëkkati nañ ko jox ko waa Yësi teg ko ci loxo imaam ndax imaam a nii ndax nag dañoo wax ne kër gu ne boo fay jaar wa atul buyu tamit abwaabihaa kër boo fay jaar da ngay aw ci buntu fa te li yàlla dogal imaam a nii kon imaam teraanga ji yëkkati nañ ko ndax yaa bi imaam al imaam rabbu daar wa rabbu daar awlaa bi daarihi kon bu ko defee imaam ñun de sët yi ñoo yëkkati teraanga ji teg ko ci seen loxo nga jotal ko waa Yësi gi yëpp nga teg ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko war a jot di ñaan yàlla jotaay bi yàlla na yàlla gërëm ko di ñaan yàlla képp ku fi àndaale aajo yàlla na ko suñu borom faj di ñaan yàlla képp ku am soxla yàlla moom mi nga xamante ne xadirun ala kulli shay'in moom mën na lépp tëliwul dara àttan na lépp yàlla na yàlla faj aajo képp koo xamante ni ñëw nga teew ci jotaay bii su ma xamoon kenn ku ne sa tur kenn ko damay jaar si sa tur sëriñ bi monsieur le maire yow it ñu ngi lay nuyu di la jox sa wut cër ak sa wàccuwaay waaye tamit sëriñ bi ma nga lay jotal nuyoo njabootu Baay Alxaaji Tafsir Sakho yëpp yàlla dogal na fu ñu nekkut bu ma fa teewee wax jox na am naa ndigalu fu mu nekkut bu ma fa teewee teewal naa leen maa ngi lay jotal tamit nuyoo fu ñu nekk muy jumaa ji muy grande mosquée bu Gueule Tapée maa ngi lay jotal seen nuyoo ndax ñëw nga fa jaar nga ca jàkka ja présenté naa imam ba waaye tamit maa ngi lay nuyoo jotal tamit nuyoo njabootu Seydi Hadji Malick gi yëpp fële ca Zawiya ba sëriñ maam Ousmane Sy di imam ba moom it jox na ma digal ne ma fu ma nekkut yaa ma fa nekkal foo teewal naa ko kon ñoom ñëpp seen nuyoo maa ngi koy yëkkati teg ko sa loxo di ñaan yàlla nga ñaanal ñu waaye nga ñaanal leen fa ñu nekk suñu borom defal ñu fa jàmm ci zahir ak ci baatin sëriñ bi damay bañ a guddal waaye daal samay rak ñoo dajaloo ñoom ñëpp daal dama kàddu gi yëkkati nañ ko jox ma ko ngir ma jotal leen li nga xamante ne moom lañu war a wax di jéggal bu baax di nuyu samay waajur samay yaay samay ay xaritam ñëpp ma leen nuyu di leen ziyaara di nuyu waa Yësi bi yëpp ndax fii nag mooy suñu cosaan ñun fii la ñu juddoo ñun fii la ñu juddoo te nag nit mënut a am lu ëpp fa mu juddoo beneen bi si des tamit fii buñ fi ñëw dañ fay ñëw ngir kóllëre ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon na bu yàgg ne min abarril barri an yabullal waladu ahla wuddi abi mais nit boo fàtte démb mu tabeel fàtte ko cosaan soo amee say mbokk dox dem leen nemmeeku leen seeti leen samay rakk gi nii ñëpp taxaw alaaji Thierno ngi nii Ibrahima ji taxaw ngi nii Abdou Karim ñu fi woon sànq alaaji ngi nii kon daal sëriñ bi ñu koy ziyaara bu baax a baax waxtaan bi macha allah bu rafet na yow suñu sag na suñu tiital ñu ñoo ngi lay ñaanal yàlla defal ak jàmm yàlla gën laa taxaw yàlla gën laa sàmm yàlla gën laa aar
barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ maa ngi leen di ba jéggalu ñëpp di leen baal àq di leen baal àq di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. imam mu ne daf dana bëgg a delloo ay njukkal rek ci teraanga ji. nee na ginnaaw bi mu leen delloowaat nuyoo di leen sant. nee na ñi nga xam ne ñoo def lii muy teraanga bu rëy bi jox ko njabootu Yesi ñi nga xam ne ñooy kilifa yi bég nañ ci kontaan nañ ci ñu ngi leen ciy sant bu baax di leen gërëm li ngeen def sedd na xolu mag ñi lool ndax lii teraanga ju rëy la te lii ab soññe la lépp luñ doon def war nañ koo gën a yokk bu dee benn ñu def ko muy fukk bu dee fukk ñu def ko muy téeméer lii ngeen def moom ab soññe la jërë ngeen jëf sant nañ bu baax a baax a baax waaw asalaamaaleykum bu ko defee ñu jox sëriñ bi mu joxe ñaan ñu yeewee ko ba déwén. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu mbokk yi ñoo ngi nii ñëpp kenn ku nekk ko santam di am mbégte di am kontaan di wax alhamdulilahi rabbil alamin dafa mel ni li ñu war a wax lépp wax nañ ko waaye nag Pape Mansour waxtaan bi boo ci delluwoon une heure de temps ak demi dina baax lool ndax wax dëgg yi fa tabarakallahu si bi nga xam ne ci nga doon nekk muy maandu mooy lépp maandu ba amoon tey réew mi na naat kon kenn du julli ci jàkka ji di xalaat say daal kenn du bay sa gerte di xalaat say naaf kenn du yore kees di ko këpp ak yeneen ak yeneen kon maandu bu yàlla ko yàlla def ci doomu aadama yi ndax bu amoon rek réew mi day dal di neex yàlla ko yàlla def merci naa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fokk nag ñu yeesalaat ndigal bi su koy Asmalik Fall ci moom la yàlla dogal ñu tàmbali siyaara bi waaye daa def saa bu nekk danaa wax ne yeesal ndigal li ne maam Alaaji Abdas da baax moo leen ko joxoon na leen na ngeen def siyaara yësi dafa ko seen Lamine Fall ndax yeyoo na kon loola fa tabarakallah moom la ñuy dundal ba nëgë bi ci ndigal nag maam Abdas da baax kon ndigalam mooy ndigal si Alaaji Malik fa tabarakallahu di sant ñëpp bàyyiwul kenn rek dina ngeen jëf kon li ñu def rek mooy ñu def ñaan kenn ku nekk da nga dikkoon ci jàmm yàlla nga delluwaat ci jàmm di ñaan yàlla képp koo xam ne kii jóg nga sa kër ak foo mën a dem muy place bu mel ni woote bu mel nii yàlla na yàlla sàmm la na nga ñëw woon yàlla ko delluwaat ci jàmm ku fi indi aaj yàlla faj ku fi indi soxla yàlla faj ko ku fi indi feebar yàlla faj feebar ba lépp lu fi nit indi ci muy loo xam ne lii lu sariya nangu la yàlla faj ko jërë ngeen jëf waaw Mansour nag mënuñu waxaat leneen waaye nag bëgg nañ kontaan nañ jërë ngeen jëf kenn ku ne na jàng gannaaw Fatiha fukki nga ak benn juróom-ñaar inna sa naaw wa tabarakallahu ñu def ko maam li mi ak mat mi ak ñëpp nag fa ak jullit nekk yàlla na ñaan gi fekk fa nga nekk ñaan yàlla nga delluwaat ci jàmm bismillah Amin. waaw sëriñ bi nee na mi ngi beesal sant ci jigéen ñi jigéen ñi moo xam ñi féete mag wala ñi féete ndaw gis ne seen taxawaay ba mu fi ñëwee ba léegi kenn noppaluwul ci terrain yi koy fekk si ak yi ñuy def ci dëkk bi rawatina itam ndaw ñi seen taxawaay bég na ci lool ak njabootu maam Lamine Fall gépp والخاتم ما سبق ناطق الحق بحق والهادي الى صراطك المستقيم على اله وصحبه ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت الغفور
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولينا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم يسر لنا أمورنا مع راحة لقلوب أبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا وكن لنا صاحبا في سفر وخليفة فينا ببركة ابن الأولو في الله وصل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدسه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alain ko teewee déwén. Préfet. xar ñu def préfet. waaw. ñu may sëriñ bi mu génn rek ñu may ko mu génn. doo def lee doo def lee xoolal li ñu ne defal na le ah ñu toog aywa nañ toog mën nañoo toog waaw ca teel ba jël ko ba pare na wàcc day wàcc sant camara kat sant borom baax sant animateur doy na waar de yàlla ñu yàlla yërëm doy na waar sant ñu kenn yàlla ñu yàlla yërëm journaliste yi noonu la doy na waar waaw kay jaageen jëf mbokk yi yéen ñi nga xam ne ni yéen a ngi bàyyi seen xel rajo Baol Média 88.5 ci Mbacke Baol waaye it ñi nga xamante ni si rek ñu ngi topp ci YouTube bi ak ñi nga xamante ni si ñu ngi ci Facebook ak wala plateforme yi nga xamante ni mën nañ ciy jaar rek di seetaan seen télévision Baol Média FM ni leen ko waxee woon depuis démb ba léegi rek ñu ngi woon fii ci Yessi tey Yessi di dëkk boo xamante ni si dëkk Mame Lamine Fall
koo xamante ne si jaar na ci Cheikhul Khadim jaar ci ki nga xamante ne si mooy Maam Alaaji Malick ba tey jii rek at mu jot ñu koy defal gàmm gu mag fii ci Yessi nag nekk fii ci département bu Mbacké waaye it fii nga xamante ne si rek mooy commune bu Ngay ñëpp xam ko boo ñëwee ba fii nga xamante ne si rek moom mooy Daaru Xafoor nga daal di jàdd sa droite ngir rek mën a jël rang boobu ba mën a egg Yessi tey jii nag li nga xamante ni si rek moom moo nekkoon bis bi muy ay waxtaan luy yaatu jëm ci Maam Malamine Fall waaye it luy yaatu jëm ci wàllu lislaam ci ay laaje di tontu jëm ci li nga xamante ni fekk lislaam la tey jii rek ñu ànd ko ay ndaw yoo xam ne ñu sawar ci liggéey bi waaye mag ñi nga xamante ni si ñoo fi nekk di mag ñoo jàng alxuraan mag ñoo xamante ni si xam ne diine xam lislaam ak it ñu ci bari ñoo xamante ni si muy murid tijaan xaadir waaye ñëpp ñoo xamante ni si rek nekkoon nañ ci boo leen xoolee da ngay xam ne dëkk la boo xamante ni si dafa yaatu ci mboolem li nga xamante ni mooy tarix waaye nag jël lépp fekk ko ci lislaam mu nekkoon bis boo xamante ni si bu am solo la kilifa yi fi teew ak maire bu Ngay ak mboolem seen rek yi nga xamante ni si ak sécurité bi te ñu teewoon fi bon léegi ñëwoon fi nag ànd ak ñoom ci liggéey bu am solo dégg ngeen kàddu yi nga xam ne yëpp nañ ko ci li nga xamante ni si moo jëm ci wàllu lislaam li nga xamante ni si moo jëm ci wàllu diine ak kenn ku ci nekk sàmmonte li nga xamante ni si moom moo war sa diggante ak diine ak it seen i jafe-jafe it jël si nañ ci jëm ci wàllu santé seen case de santé bi fi am ak it seen wàllu yoon muy ku jógee fii nga xamante ni si rek moom mooy Daaru Xafoor jëm si ci dëkk bi ay jafe-jafe ngay dund ci yoon yi nga xam ne ni bala ngaa egsi naam sax jéggi na li nga xamante ni si mooy autoroute à péage bi waaye ci diggante boobu képp rek moom nga koy am su ko weesoo li ci diggante bi yëpp nekk ay jafe-jafe yoo xam ne ni pour ñëw ci wàllu ndox it dégg ngeen ni nga ko waxee wàllu ndox mu doon loo xamante ni si ay jafe-jafe la ci ñoom boobu léegi mënuñu fexe ba am ndox moo xam ne ni ndox mu neex ndox mi ñu am sax boo ko dee seet jóge ci robinet yi gis nga li nga xamante ni si noonu lay xonke kon mu doon loo xam ne ay jafe-jafe la ci ñoom jigéen ñi aussi te seen ab liggéey ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi war a amab liggéey ci jëm ci nawet jëm ci li nga xamante ni si bu nawet bi jeexee waaye bu nawet bi jeexee nga seen ñu jóge fi def exode rural jóge ci dëkk bi dem ci beneen dëkk ngir ñu ci beneen métier kon loolu ñoom it ñu ciy sàkku ay ñaan ci gouvernement bi di ci sàkku ay ñaan ci ñi nga xamante ni si rek ñooy borom man-man yi ngir ñu mën leen a jàppale ci loolu moo nekkoon bis bi nga xamante ni si ñu ngi ko ànd tey ji ak kii di Serigne moo jóg càpp te nit waaye ànd ak DJ Oumane ànd ak DJ Big Man en même temps ñun tey moom ñaari DJ yëpp dañ koo am ñu ànd ak ñoom ci liggéey muy commande Big Man ànd ko ak seen mbokk seen xarit Moustapha Thiam waaye foofa nga xamante ni si rek foofu la ñu taataane lépp loo xam ne mooy kaddu gi di ko segg di ko jox askan wi ki nga xamante ni si mooy Leuz Baol di Serigne Fallou Fall ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk ñoom it ñoo fa teew sant ñëpp gërëm ñëpp su ko defee Big Man mi ngi àddeen ak ñoom moom it am na ci loo xamante ni si ci liggéey tay bi jërëjëf Serigne Moustapha ñu ngi lay kontaane bu baax a baax di kontaane PDG Modou Diop Thiat di kontaane téléspectateurs yi ak ñi nga xamante ne ñoo ñu topp ci sur la mer des Banlieue FM Baol Média TV di wax asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi kontaane ñëpp di jaajëfal ñëpp di bëgg ñëpp di wax ne depuis démb ba tey ñu ngi fi démb nekkoon na sa premier jour bi doon xadaratul jumaa bi di defoon ko ci li nga xamante ni moom mooy tànt bi nekk tey ñu daal di xëyaat ñëwaat ci cérémonie officielle bi ci suba bi daa koy jeexale li nga xamante ni moom mooy bàkk yàlla kañ yàlla waaye waxtaani góor yàlla di ko fàttaliku dañ naan fàttaliku góor yàlla mooy maanaam fàttaliku sa bopp ndax tey ku nekk bëgg nga boo génnee àdduna sa njaboot di la fàttaliku rawatina ñu la fàttaliku ci loo xamante ni moo nekkoon sa waruwaay nekkoon li nga xamante ni moo nekkoon sa mission ci kaw suuf muy maanaam liggéeyal diine kon góor yàlla boobu noonu ñu koy wax maam Lamine Fall yàlla yàlla yokk ay leeram te far si ci barkeem di wax ne nag ku liggéeyal góor yàlla ku nekk nag war a am wàccuwaay ñu fàttaliku la kon ñu ngi am mbégte ak bànneex di gërëm ñëpp di jaajëfal ñëpp di wax ne rek ki ngeen doon dégg ci kàddu gi mooy Big Man dégg seen soppe seen xarit waaye mu àndoon ak ki nga xamante ni moom mooy Moustapha Thiam DG ak ki nga xamante ni moom mooy PDG Modou Diop Thiat di jaajëfal ñëpp rek di wax ne yàlla ñu ko teewee ay déwén incha allah jërë ngeen jëf wa maa zaalika alallaahi bi aziiz wa maa tawfiiqi illaa billaah